asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi fii ci Touba Serigne Mountakha Al Bachir nag xalifa généralu Mouride dafa jëf-jëf joo xam ni dafa war àdduna yëpp ñu xam ko mbokk yi lu yéeme laa leen di wax baas bii ngeen gis su ma leen wanee nekk si biir yéen ña koy yéemu topp leen ma wan leen Serigne Mountakha li mu jëf nga xam ne àdduna bi yëpp ko war a xam sëñ bi topp ma seeraan leen Serigne Mountakha li mu jëf nga xam ne àdduna yëpp ko war a xam fii la amee bi mbokk yi xale yi ndaw yi ak seen colka gu rafet gi kenn ku ci nekk yor kaamil soo leen xoolee sax mën ngaa foog ni dañuy jàng kaamil waaye déedéet ñoom ñëpp a mokkal alquranul karim macha allah. at mu jot sëñ Mountakha day dajale fii xale yi nga xam ni nee nañ mokkalee nañ ci Touba ak li ko wër ngir ñu wéral seenu mokkal sëriñ daara yi nga xam ne ñoo gën a fës ci njàngaleem alquranul karim ñooy natt gone yi di leen déglu. suñu noppee ba wéral ne ñu mokkal lañ Serigne Mountakha Al Bachir moo leen defal diplôme boo xam ne moo koy xaatim ci loxol boppam ngir wéral seen mokkal googu. jotaay bi nag mbokk yi kaa ngi ma fi gis képp kuñ ne mokkal nga alquranu karim foo mën a dem ci àdduna kenn du ko dindi te jotaay bi li fi tari tey ci ay xale mën na téeméeri xale ak juróom fukk. waaw mel na ni tari bi. nii nattoo wax dëgg yàlla ku si jaar ba jàll. sa alquran des na ko mën a defar bu baax a baax. ndax dañ ko def ay. buñ ci yoo xam ne benn bu nekk. xale bi dañ am ko bu ñu fay nax. muy si gag bi. muy si yàq xaraf. muy si yàq mas. muy si njuumte bi nan la juume. ak bi mu juumee ba noppi lan mooy normal. ak saar yi nga xam ne fii. lim juum fa la nekk. macha allah ak jëmmi aratu bi nga xam ne si moom mooy numéro bi. saytu gi nag mbokk yi jéggi na dayoo na xale yi yàq sax duñ leen ko may. këyitam yi amul yàq amul gag amul taxaw sax du ko def. du taxaw sax. billaahi wallaahi. macha allah. mu ngi fi ba ma àndal naa li mu ko def. ñaata nga am. 11 ans la am. fukki at ak benn 11 ans. jàmbaar la. Serigne Khady Diakhaté mi di jàmbaar ci alquranu karim moom lañ dénk liggéey bi maanaam moo koy doxal déglu leen ay kàddoom. ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la ndokkeel bu baax. ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy taxawe ndax waar wi dafa yaatu waaye waar wi ngeen jiital waar wu am solo la. alhamdulilah. ndax jàpp naa ne nit mënoon naa dem ba xaw a sàggane nafar. bu seetloo ni ngay defee dana ko soññaat. loolu nag liggéey bu am solo la jazakumullah xayran. jataay bii benn la ci jataay yi nga xam ne dafa dugg ci wàccaayu màggal gi. tey amee ci ndigalal. xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha ma nga tàmbalee woon nag ca ndigalal Cheikh Sidil Muxtaar ak Serigne Mamor yàlla dogal na nag ci nekk sëñ Sidil Muxtaar jotaguñ ko woon a def waaye woote ko defe ko nii dafa ànd ak xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Mountakha atam li mu fi jëkk a màggale macha allah ci lañ jëkk a woote bii ni ngeen gisee ne gone gu nekk ñaari nit ñoo koy déglu loolu it dañoo bëgg rek mu wér gën a wér ndax saxaadab xalif général des mourides du lu tuuti kon kuñ koy jox da ko war a yelloo dëgg la dañoo sàkku it ne ku ci bëgg a bokk wet ga nga nekk fa nekkal raabita bi ca ngay dem mu bind la testé la ba yaakaar ne mokkal nga mu door laa indi su la indee ñu door laa booleeg ñaari mu kàllaf ñu déglu la suñ ne àggal nañ ñu dikk xool su fekkente ne kooku àggal la ni mu war a àggale ñu nangul ko buñ jógee fii danañ wéyal ci liggéey sahaada yi suñ noppee Serigne Mahamadul Xabaan moom Cheikh Mahamadou Fadel mi nga xam ne moo ko yoral liggéey bi fi toll nii di ko taxawu moom moo koy signé ci turu Serigne bi incha allahu taala macha allah ci li ñu weesoogun nag 827 ñoom lañ joxagun sahaada 827 827 bañ ko dooree ba léegi loolu ren bokk fu ci macha allah waaye nag day def at mu nekk rek day yokku muy gën a yokk liggéey bi nag mbokk yi di liggéey bu rëy boo xam ne jàpp naan dina neex ci xolu jullit ñëpp kon képp ku ci bëgg rek maa ngi sàkku nga bindal ma ci commentaire yi Serigne Mountakha Al Bachir yàlla na fi yàgg lool te wér mbokk yi lii sedd na xolu jullit ñëpp wallahi alazim kon yow da ngaa indi say gone yu mokkal ngir ñu tari tey ki fi gën a néew ay at ban at la judd 2015 allahu akbar kooku de xanaa amagul sax fukki at subhanallah yàlla na yàlla barke alquran mi ngi noonu muy ab soññee bu rëy ci képp kuy ab jullit jërë ngeen jëf mbokk yi kon maa ngi sàkku ngeen like vidéo bu baax a baax jërë ngeen jëf yàlla na yàlla sàmm